dëkk bi muy dëkk boo xam ne bu ñuy toppe sunna la te kenn du fi topp bidaa mu noon ko it waj alxu yaa rabbi axaba maskani fii ardina lakka walil maahi sani noon ko maa ngi lay ñaan sama dëkk bi yàlla na nga ko def muy dëkk bi ñuy gën a bëgg dëkk bi ñuy gën a sopp ñaanoon ko it na aar dëkk bi ci ay kàccoor ak saay-saay ak neen wal tax mi daari indal fujoori wal fisqi wal baatili fii duhóori naka noonu kon ni ñu xamee Touba ci noonu ñu leen wax léegi ak ñi mu àndadoon bi mu koy sanc naka noonu bu ñu demee ci téere bu ñuy wax al bidayatu wa nihaaya ku ñuy wax abul fida ibnu kasir moom moo taalif téere bi wax na ca gis usaani ba ci safan 73 lii may wax ca la nekk sayduna isa radiallahu taala anhu dafa am bés mu laaj suñu boroom subhanahu wa taala ne ko luy tuuba suñu boroom ne ko tuuba garab la goo xam ne maa ko jambatal sama bopp léppam àjjana la xetam day mel ni misk cafkaam mel ni ginjeer ku ca naan dootoo marati mukk sayduna isa ne ko dama bëgg nga nàndal ma ca suñ boroom ne ko déedéet duma la ci nàndal ndax dafa am yonent boo xam ne kenn du ko ci jëkka naan am waa këram ñoo xam ne kenn du leen ci jëkka naan ne ko yow nag duma la rey dama lay yëkkati fii fi man ba mujjug jamono bu dellu siwaat la àdduna danga taseeg len ci waa kër yonent boobu ma lay wax bu boobaa di nga gis ci ñoom keemaan danga leen dimbali ci noonu yàlla yi ñuy dajeel ci jamono waaye it danga gis ci ñoom julli jot te duñu julli ndax dañoo weesu foofu te it ab yonent dootu dikkaat seen ginnaaw yonent yàlla Isaa ne ko dama bëgg xam tuuti ci ñoom suñ boroom ne ko xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd ñu am yar lañuy doon ñu teey lañuy doon man yàlla dama yëkkati seeni daraja ba ñu tolloo ak anbiya yi ay daraja te danaa leen tabbal aljanna ndax dañoo fonk laa ilaha illallah kon lii leen la ci cosaanal dëkk bii di Touba yàlla na suñu borom defal ñu rek li nga xam ne moom la fi sëriñ bi ñaanoon lépp lu cay aw yiw ñu bokk jëriñoo ko ñun ñëpp lépp loo xam ne luy fegg lor la suñu borom feggaale ci mboolem dëkk yi nga xam ne moo wër Touba kon lii leen la ci cosaanal Touba sëñ Modou. jërëjëf al Oustaz sëriñ Khadim ci leeral yu am solo yooyu ci li nga xam ne moo di lu aju ci sosug li nga xam te moo di Touba waaye it li nga xam ne moo taxoon sëriñ bi sos ko te moo di comme li nga xam ne noonu la ko leerale ci téeram boobu nga xam ne moo di Matlabul Fawzayni suñu ñëwee ci sos gi comme ni ko sëñ Khadim leerale sëriñ bi mu ngi ko sos ci atum gadaay gi ci lu tolloog ci atum 1305 ci jeexintalu 1305 ci gadaay gi ak tàmbale 1306 tolloog 1888 ci li nga xam ne moo di atum tubaab bi nga xam ne ci la sëriñ bi sos li nga xam ne moo di dëkk bu sel bi di Touba comme ni ko sëñ Khadim waxee ak xew-xew ya nga xamante ne xew na ci yëpp ak ñi nga xam ne àndoon na ak ñoom muy magi murid ya mu àndoon ak ñoom waaye sëriñ bi sos dëkk bi sosé ko comme ni ko sëñ Khadim waxee ngir lan ngir jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala waaye ñaan yàlla sunu borom mu defal ko mu nekk dëkk boo xamante ne dëkku xam-xam la waaye dëkk la boo xamante ne fii jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne comme ni ko sëñ Khadim waxee li nu seetlu ci jamono ji passé rek day firndeel li nga xam te moo taxoon sëriñ bi sos li nga xam te moo di dëkkam bi muy jamono ji nga xam ne tëj nañu jàkka yi tëj jumaa yi bëree bëri julli amatu fa fii nga xam te moo di Touba rek moo desoon di julli loolu di dëpp ak waxi sëriñ bi jam waxoon ne wal tusbitan fii jamaatan tuqiim asalawaatal xamsa daban yaa xakim jooje sëriñ bi waxoon ca Matlabul Fawzayni mooy dëpp ak wax jooju nga xam te mooy jëf jooju nga xam ne am na kon su ko defee rek dañuy ñëwaat ci sëñ Khadim ngir njëkkanteeg waxtu wi ginnaaw bi nga xam te ne xam nañu sëriñ bi lan moo taxoon mu sos li nga xam te moo di dëkk bi di Touba waaye ak at mi nga xam te moom la sos Touba nu bëggoon a xam dëkk bi muy dëkk boo xam ne bu ñuy toppee sunna la te kenn du fi topp